من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. kon tey dañuy ñëw ci bindab juróom-ñetteel bi ci tafsir téere bii di al axdari gannaaw buñ doon jàng démb sangu ak li ci xaju tey dañuy jàng li nga xamante ni ku janaabahu dañu koy tere bu paree ñi jàng lii di tiim mu ne faslun lii aji fasala ci wax la laa yaxillu du dagan lil junubi ñexel borom ak janaaba duxulul masjidi muy tàbbi jàkk koo xamante ni dafa yore janaaba daganul muy dugg jàkk. janaaba nag waxoon nañ ko démb ba mu leer mooy koo xamante ni daa génne maniyu wala koo xamante ni bopp sakaraam dugal na ko ci kanam ak jigéen te sangoogut kooku moo yore janaba ku ko yore daganul muy dugg jàkk. wala qiraatul qur'aani daganul muy jàng al qur'aan illal ayata ndara aya wa nahwaha ak lu niroog aya li temps wusi ngir muslu wa nahwihi ak lu nidu ak muslu daganul muy jàng alquran lu mooy benn aya wala ñaari aya te nag day fekk sax mu koy musloo lu mel ni daata doon di waaji na la muy léemu wala yu mel noonu budul loolu daganul muy jàng alquran fekk mu ngi amee janaba. wala yajuusu du dagan liman ñeel koo xam ne laa yaqdiru du man alal maa isi lal ndox albadiri bu sedd ay tiya ba mu dikkal sawjatuhu soxnaam ata yu xidda ndara mu xadu al alata jumtukaay bu mu tàngalee ndox illa ay yaxatale ma ndara dafa gént kon fala chey adde dara ali dik si war koo xamante ni dañuy nekk si jamonoy seddaay ndox mi sedd na ba moom bu jotee ak soxnaam du ko mën a laal pour sangu si ndox mi kon dañu koy tere mu jotee ak soxnaam lu mooy dafa ut lum tàngale ndox mi ba mën koy sangoo. wala yajuusu du dagan li man ñeel koo xam ne laa yaqdiru du man alal maa i si laal ndox albadiri bu sedd ay yeetiya ba mu dikkal sawjatuhu soxnaam ata yuidda ndara dafa xadu al alata jumtukaay bu mu tàngale ndox illaa yaxtalima ndara dafa gént kon fala chey a des dara dik si war lu mooy ne dafa gént rek di jotee mani yu génn te moom mëntu laal ndox mi kon dara du ko si war. kon li muy jàngale mooy tiim moom it mbir la moo xamante ni alquran moo ko yaxal ndax wax ne bu fekkee ne amuleen ndox na ngeen di tiim kon ane tiim naka la ñu koy defee ak i farataam loolu lay leeral. waaye tayammamu dana mu tiim almusaafiru aji tukki fi xayri maasiyatin si lu doonu tukke mooy yàlla wal maridu ak ku feebar li faridatin ñeel julli farata aw naafilatin wala julli naafila koo xamante ni day tukki amul ndox mu jàppoo wala koo xamante ni dafa feebar ba mëntu jëfandikoo ndox dagan na ñoom ñaar ñu tiim julli farata wala ñu tiim julli naafila kon ki nga xamante ni day tukki sarta bi mooy tukki mi nekkul tukke mooy yàlla waaye ke feebar moom bu mëntu jëfandikoo ndox rek maa nañ ko mu tiim jullik farata wala mu tiimal jullik naafile. waaye tayammamu dana mu tiim alhaadiru aji teew ashahihu kada aji wér li faraidi ñeel julli lil faraidi ñeel ay farata koo xamante ni tukkiwut feebarut mën naa tiim ngir ay farata ida xaafa bu ragale xuruja waxtiha génn ak waxtu wi koo xamante ni tukkiwut feebarut waaye nag waxtu julli jot na amul ndox mu jàppee mu dem ba ragal ne bu toogee di xaar ndox ngir am ndox julli waxtu wi dana mu jeex dagan na si moom mu tiim julli waxtu wi ndax sàmmanteeg waxtu moo gën muy xaar sàmmanteeg laab ba génn waxtu wi. wala yatayammamu du tiim alhaadiru aji teew as-sahihu kada aji wér li naafilatin ñeel jullig naafile wala jumaatin du caagin jullig juma wala jinaasatin du caagin jullig néew illa isa taayyanat ndara dafa ràññeeko alayhi si moom aljanaasatu néew ba ku feebarut tukkiwut daganul muy tiim ngir jullig naafila daganul muy tiim ngir jullig juma
daganul muy tiim ngir jullee néew lu mooy néew bi dafa ràññeeku lool si moom ba néew bi sax moo ne woon su muy génne àddina na ma diw jullee kon bu néew bi génnee àddina diw moomu amul ndox mu jàppoo diw moomu dagan na mu tiim ngir jullee néew boobu kon may wax nañ la ñu daganal si ñoom ñu tiim lan mooy faratay tiim moom lay leeral wa faraidu tayammumi faratay tiim anniyatu mooy yéene wa saidu ak pàkk at-tahiru bu lab faratay tiim nag mooy da ngay yéene ne da ngay tiim ak tiimee si barab bu lab wa masul wajhi ak masa xar-xaram wa masul yadayni ak masa ñaari loxo ilal kuayni ba si ñaari takk njara masa bi ngay masa sa xar-xaram si tiim bi loolu farata la ak yéene bi ngay yéene ak fexe ba tiimee si barab bu laab ak masa bi ngay masa sa ñaari loxo ba sa ñaari takk njara yi loolu tamit sunna la wa darbatul ardi ak teg loxom si suuf al ula bu njëkk wal fawru ak méngale wa duxulul waxti ak tàbbik waxtu wa tisaaluhu ak jokkale tiim gi bi solaati si julli tiim bokk na si farata yi balaa ngay tiimal waxtu da ngay nekk ba julli ga jot waaye kenn du tiim di xaar julli ñëw loolu kenn du ko def teg bi ngay teg sa loxo yi si suuf tamit teg bi ngay njëkk a teg kooku tamit farata la ba tey tamit commencé tiim gi toftale ko ba mu yegg loolu tamit farata la waaye bëggul nga commencé tiim di ko dagg-daggaan loolu bokk si jaamu yàlla wa saidu pàkk woo moom pàkk ak turaabu mooy suuf wa tuubu ak ndooban wal xajaru ak doj wa salju ak neys wal xadxaadu ak banit wannax wi saalika ak yu ni royo buñ ne said nag mooy suuf nii rek comme suuf bu ngeen miin wala mu nekk ay doj wala mu nekk ndooban wala mu nekk salju lu mel ni nees nga xam ne am na dëkk yoo xam ne boo demee da ngay gis lu mel ni nees moo fay wàcc loolu tamit daga nees na nit mën see tiim wala foo xamante ni dafa am ban bi tamit dinañ si mën a tiim wannaxu saalik ak yu niroog yooyu wala yusru dagan moom tiim bil gis si leso almat buuqi ba da bu ñu toggale leso boo xamante ni dañu ko raax si miire noonu rek ko kenn mënu see tiim ndax dafa am lu ñu si toggale jeexiti doomu aadama bu si duggee rek tiim dootu si dagan wala xasiidi ak laltu wal xasabi ak bant wala xasiisi ak ñax laltu tamit lu mel ni sijaada wala basan loolu kenn du si tiim wala bant wala ñax loolu kenn du si tiim ndax loolu nekk suuf wanaaw yi ak lu leen niru wa ruqi sa yombaleef na lil mari di ñeel ku feebar fi haa itil hajiri si làkkab doj wa tuubi ak làkkab ndóoban in lam yejit bu amut mu naawilan ku ko jottali ndox xayruhu ko dul moom bu nekkee nit dafa feebar ba xam ne tiim rek la mën a joxe farata gi mu nekk si néeg boo xam ne dañu ko tabaxee doj wala ndóoban bu fekkee amut keneen ku ko jottali suuf dagan na mu tiim si néeg boobu dal di julli kon loolu mooy suuf bi nga xamante ni mënees na si tiim wa sunanu sunaay tiim nag tajdiidu saidi mooy beesal pàkk lil yaday ni ñeel ñaari loxoom bu bëgg a tiim nag bokk na sunna yi bu ñëwee day jël ñaari loxoom mu fomp barab bi ba mu set mu door a tiim wa masuuma ak masaal yi nga xam ne bay na ku ay ni nekk na si diggante ñaari takk njaroom wal mirfaqayni ak ñaari conc lu ko daggee si fu muy takk njaro fu muy góor di takk montoram ba si concum masa boobu mu koy masa sunna la nga xam ne bu doon jàpp raxas bi farata la wa tartiib ak taftale a bëgg nañ tamit boo commencé tiim nga def ko comme nuñ ko sunnaalee boo masaay sa ñaari loxo masa sa xarxaram dal di masa say loxo taftale boobu kooku tamit sunna la wa fadailuhu nga ne li tiim nag at tasmiyatu mooy wax bismillah wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor alal yusra si càmmoñ nga ne li tiim mooy boy tiim nga wax bismillah lépp loo xamante ni ñaar la te mu nangu njëkkee ndeyjoor teg si càmmooñ boo koy def nga njëkkee ndeyjoor doo see teg càmmooñ wa taqdimu saahiri sirail ak jiital biti xasabu ala baatini si biiram xasabu mooy sa loxo bi dañuy bëgg nga ñàkk a masa gannaaw gi balaa ngay masa biir bi wa muqaddami ak si njëam ala mu aqiri ba si mujjam ak tamit booy commencé nga commencé si muqaddam bi ba si mujj gi waaye bëgg ngay dalee mu aqar bi ba si muqaddam bi kon loolu mooy sunnaay tiim ak i ngëneelam wa nawaaqiduhu way firi tiim nag kal wudu i niki yi firi njàpp la
lépp loo jàngoon ci gannaaw ñu ne la day toj njàpp ku tiim daf ko dañu naan ko tiim bi toj na wala tu solla defu julli faridataani ñaari farata bi tayammumin ci tiim waahidin bay benn tiim nag moom xattanul ñaari farata wa man tayammama ku tiimal na mu li faridatin ñeel julli farata jaasa dagan na lahu ñeel ko an nawaafilu naafile baada ci gannaaw ba mu jullee farata ba pare waaye nag ku tiim ngir julli farata bu jullee farata bi ba pare dagan na mu naafale ci gannaaw farata boobu wa masul musaafi ak laal kaamel wa tawaafu ak wër kaaba ga wa tilaawatu ak jàng alquran inna waa ndigam yéene na saalika loolu mu def sa timba dagan na mu laal kaamel dagan na mu jàng alquran dagan na mu wër ci kaaba gi waaye day fekk nag mu yéene waale ko wata salata mu jokkale ko bis salaati ci julli ga bu sëlmalee rek mu jog jëm ci loolu nga xam ne yéene woon na ko ne bu jullee ba pare bëgg na ko def ci tiimam walam yaxruju te génnut al waxtu wa wa jaasa dagan na bi tayammumin ci tiim an naafilatu naafile kulli ma lépp loo xamante ni zukkiratu def na ko illa al faridata ndara farata koo xamante ni dafa tiim ne bëgg naa julli fukki rakka ci naafale loolu tiim atan na ko waaye nag lu bari mënu see def benn farata ndax tiim googu atan farata wa man solla ko julli na al isha gaye bi tayammumin ci tiim qaama na jóg li safe jëm ci safa wal watri ak weetar baxdaha ci gannaaw bu mu jullee gaye ba pare min xayri taxirin ci lu dul ma ko yéexee wa man tayammama ko tiimal na moom min janabatin ci janaba fala budda déet ak jaas min niyyatiha ci yéenem ku tiim julli gaye amul ndox nag moo taxoon mu tiim dagan na mu yéene wala safa ak weetar bu jullee gaye ba pare rek mu jóg ci tiim googu dal di def safa ak weetar képp ku tiim te ba muy tiim mu ngi ànd ak janaba day yéene waale na moom mii mu ngi ànd ak janaba ndax janaba toj bu mag la ñàkk ndox moo ko tere sangu boobaa nag day yéene waale loolu mëntu ñàkk rek da koy yéene